tey nag dañ leen di jox ay ñaan ndax nit amul lu dul ñaan te yàlla mooy maye te nga loo jàng gëmal ni yàlla moo la mën a may li ngay sàkk moo tax ñaan bi ëpp doole ci ñaan yi ngeen di ñaan su ngeen dee defi examen mooy d'abord nga tàllal sa loxo say waajur tàllal sa loxo sa pap bu fi nekkee tàllal sa loxo sa yaay ni ko damay defi examen mu ñaanal la seen nga baatu yàlla na nga am boobu sa parents yi di la wax su ko xeeb de gaay bu ko xeeb de waaye di defi examen meroog sa pap baa nga meroog sa yaay wala seen waa kër yëguñu la tàggu leen waleen tàggoo ñaan googu ñu lay ñaanal ak am solo muy benn léegi nag tey dama leen di jox ginnaaw bi nga préparé woo pour defi examen bi lan nga war a jàng soo toogee ci place bi ci sa table banc ban ñaan ngay jàng bala ngaa bind lan ngay jàng ci big bi xam nga big bi mooy bind waaye tam lan nga war a jàng ci sa bopp pour mu defar sa xel ndax kuy def examen soxla nga di xalaat lan nga war a jàng ci sa dënn lu tax ndax comme xam-xam ci ngay wax boo sañoon yàlla leeral sa dënn waaye lan ngay jàng tam aussi ci sa nopp lu tax ndax boo sañoon yàlla di la xamal te li nga jàngoon aussi doo ko fàtte kon gars yi premier point bi mooy soo toogee boo ñëwee ba toog neel tekk nga jàng ñaan gi may bëgg a wax allahumma inni as'aluka fahma nabiyina wa hifza almursalina wa ilhama almalaikata almuqarrabin ya ilaha alalamin wa ya khayra an-nasirin gay ñaan googu li muy gàtt-gàtt ak am solo ndax yàlla dina la dimbali yonent yi daanaka jànguñu woon mais lépp dañ ko mokkal te kuy def examen soxla nga mokkal yonent yi lu leen yàlla musa wax comprendre nañ ko te kuy def examen sujet biñ la jox boo ko comprendreul est-ce que di nga ci génn kon nga ñaan yàlla mu defal la dégg waaye defal la tamit li nga mokkal aussi nga bañ ko fàtte gaay loolu point bu am solo la kon soo ñëwee ba toog rek fi nga toog ci sa table banc jàngal ñaan googu dinaa ko répété waat allahumma inni as'aluka fahma an-nabiyyin wa hifza al-mursalin wa ilhama al-malaikata al-muqarrabin ya ilaha al-alamin wa ya khayra an-nasirin gaay léegi nag bi ma toogee fekk na bi examen yi desee 3 jours mbaa 2 jours da ngay jënd big bu bees tàq big boo xam kenn musu cee bind kuy defi examen waroo yor benn big ndax mën ngaa dem ba ci biir big bi bañ kon wutal ay big yu baax 2 big ba 3 big nga ubbi big bi ubbi leen téye leen nii boo leen téye nga jàng lii may bëgg a wax mooy da ngay tim big yi nga jàng nuun wal xalam xam nga xalam mooy big stylo nuun wal xalam wa ma yasturuun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnuun wa inna laka la ajran ghayra mamnuun wa innaka la ala xuluqin azim gaay foofu ngay yam loolu ngay jàng 3 fois daa di koy ëf ci big bi nga yor big bu bees bi nga bind nga ëf ko daa di koy tëj ba mu dëgër
waaye nag fii ak examen yi di ñëw doo bindaat ci bic boobu gars yi li ma wax leer na wala leerul ah kon loolu ngay jàng ci bic bi yàlla mën na def loo bind ca bic boobu dina barkeel léegi kon wax naa la li nga war a bind li nga war a jàng ci bic bi bu la neexee bu desee 3 jours nga jàng ko bu desee benn fan nga jàng ko même bu dee ci jour bi tamit mën nga koo jàng avant ngay utiliser bic bi mais boo ko xisee ba ñaan nag doo ko laalaat nag doo ko laalaat comme ça mu des beneen cours mooy kuy jàng ku ne wala ku nekk ci examen bëgg nga yàlla defaral la sa dënn defaral la leeru dënn ba tax xam-xam bi ngay génne mën a nekk lu yomb lu facilité lu jàppandal boo ñëwee ba toog jël sa loxo nga teg ci sa dënn am na benn saar bu gàtt bu naan alam nashrah gaay alam nashrah ñëpp ko mokkal nga jàng alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada dhahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra boo agsee foofu nga répété ko 3 fois ndax yàlla ñu wax foofu ni lépp lu jafe yàlla mën naa fexe ba mu yomb te ñun lu jàppandi lan bëgg ci bis bi kon fa inna ma'al usri yusra ma répété ko 3 fois wax fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab gars yi loolu ngay jàng ci sa dënn pour yàlla defal la leeru dënn kon bu ko fàtte mais soo defaree sa dënn ba pare bëgg nga yàlla ubbil la sa xel yàlla ubbil la sa xel kon da ngay jël sa loxo nga teg fii nga teg fii ci sa kaw bopp daa di jàng sabbih isma rabbikal a'la alladi xalaqa fa sawwa walladi qaddara fa hada walladi axraja al mar'a fa ja'alahu ghutha'an axwa léegi nag boo agsee ci fa ja'alahu ghutha'an axwa sa ñaari baaraami loxo yi ñaari baaraam yu ndaw yi moom ngay def nii daal di ciy jàng sa nuqri'uka fala tansa sa nuqri'uka fala tansa sa nuqri'uka fala tansa 3 fois daal di koy ëf ko nii ci baaraam yi daal def nii ñaari loxo yi baaraam bu nekk nga dugal ko ci benn nopp xamul tax gaay lool est-ce que di jàng di fàtte baax na am na élèves yoo xam dañuy réviser ba bëgg a dee mais lu mokkal buñ defee benn minute rek fàttewaat te jàng nag depuis mois d'octobre ngay jàng ba ci jour examen bi li nga réviser yépp dem yoonam loolu baaxul de kon sa nuqri'uka fala tansa nga répété ko 3 fois daal di koy def ci sa nopp xamul tax ndax yàlla moo waxoon Seydina Muhammad ni ko sallallahu alayhi wa sallam ni ko dinaa la jàngal te doo fàtte dinaa la jàngal te doo fàtte loolu leer na kon jox naa leen ñaanu examen yaa ngoog jox naa la boo toogee li ngay jàng wax naa la tamit bic bi lan nga ciy jàng wax naa la lan ngay jàng ci sa dënn wax naa la lan ngay jàng ci sa bopp tëje ko say nopp li ci des nag nga bàyyi ko ak yàlla gaay ñun ay jaam lan rek dañuy dem pour sabablu dañuy ñaan yàlla rek su gënee ci ñun yàlla nañu ko may bu gënul yàlla na ko gënal ba mu gën mu may ñu ko ndax ñaata élève ngeen gis centre ba ñu nekk ñu dagg d'office jël paie mais laata ñu caa teg benn jour rek dee nañu kon nit looy ñaan da ngay ñaan mu gën ci yow loolu laa leen andiloon ci kuuru tay bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu